alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seere na amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñépp bokki sunu xutba tey mooy bennoo mooy doole waaye teqalikoo mooy ak lompañ benn jullit yi mooy may force jullit yi ci lépp luñ bëgg a def ñu def ko waaye teqalikook jullit yi tamit mooy tax ñu échec ci lu bari bennoo googu nag bokk yi waxuma jullit yi képp mais kër famille penc yi ndaje yi jataay bu mu ci mën a doon su ak bennoo amut la muy jural ñooñee ko séq mooy ak teqalikoo moo war a sunu borom subhanahu wa taala dénk ñu ci téeréem boobu sell boobu muy alquranul karim ci ñuy waxtaane saa su ne naka la ñuy toppe suñu borom subhanahu wa taala waaye nu ñuy fexe tamit ba jullit yépp baat bi nga xam ne mooy benn baat muy kalimatullahi boobu nga xam ne mooy boole jullit yépp ci génn buum muy téeréem bu sell boobu gannaaw ban seede ne amul benn but bu ñu war a jaam bu dul yàlla gannaaw ban seere ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom moo ko yónni i'tisaam googee ñu war a def muy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu loolu mooy tax jullit yépp mën a jàppante doon benn mooy gun ci war a mooy ak jàpp gën ci war a jàpp mooy tax jullit yi doon benn ca bañ a teqalikoo Ibnu Mas'ud nee na li ci suñu borom na mooy ay i'tasimu bil jamaa nan fexe ba jullit yépp benn baat bi leen boole ñu mën koo dëggal ci seen xol di ko jëfandikoo loolu dana waral lépp lu jullit yi bëgg tëral wala ñu war koo def man koo def yenn ci borom xam-xam yi ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an jooju li suñu borom na mooy yàlla mi ngi ñuy digal nan fexe miinante ñun jullit yépp kenn ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom ca moytandiku di teqalikoo ndax nee na ak teqalikoo alkaane la ca ak booloo mucc la booloo goo gis bokk yi mucc lay jural ña ko seet waaye ak teqalikoo goo mën a gis ci kaw suuf léeg-léegi la muy jural ña ko seet mooy ak alkade moo waral ak bennoo bokk na ci xéewali sum borom subhanahu wa taala yi nga xam ne yàlla moo ko xéewale ab jaamam moo waral bennoo xéewal la goo xam ne xéewal la ba noppi doon yërmande waaye teqali ko mbugal la ba noppi doon ay coona moo waral jullit yi ñépp wala delloosiwaat seen xel néew doole gi ñuy néew doole léeg-léegi dara waralu ko lu dut kenn ku ci nekk taxaw fa nga taxaw sa bopp doomu gënal la sa moroom ca yonent bi sax sam nee na balaa ak gëm a mat dëgg li nga bëggal sa bopp da nga koy bëggal sa mbokkum jullit léegi-léegi wolof wax baat boo xam ne nag wolof yi daan jàpp ne noonu la waaye ki gëm yàlla dëgg-dëgg waru koo jàpp noonu saa bopp ma la gënal du bañ naa la déedéet loolu du lislaam sa mbokkum jullit moo la war a gënal sa bopp sa mbokkum jullit moo la war a gënal sa bopp noonu ko saxaaba yi defoon ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam néew doole gi jullit yi néew doole ci sattal jawaanib nag ak teqali ko rek moo ko waral léeg-léeg nga gis réew yi ñu tudde ay réewi jullit wala réew yoo xam ne l'islam dafaa nekk muy dëkk yi suñ mbokki dëkki naar yi jullit yi dal ci kaw yi nga xam réew yoo xam ne yow ay jullit doo nga fa nekk ay jullit na ñoom wala bëtiku attaque jullit yooyu nanga muy personne da ca dee wala ñu fekk leen ci jàkka ñuy julli ñu dóor fa ay bomb ak leneen nanga personne di ca faatu loolu ñàkk doon benn moo ko waral léegi-léegi nga dem ci penc yi ay famille nekk fa yoo xam ne ñoo bokk menn maam mu leen meññ maanaam ñàkk a juboo ak teqali ko ne ca seen biir kenn ku ci nekk ku wéet wax sa morom lu mel na am xëy mel na ñoom bokkuñu menn maam bokkuñu benn famille léeg-léeg nga dugg ci biir benn ak kër goo xam ne ñoo bokk ndey bokk baay bokk lépp ku ci wéet ak sa morom yàq sa dara morom wax ca lu ñaaw mel na ñoom genn ko ñoo juru leen
kon fan la àdduna bi nekk tey jii fan la nit ki comme di jaar ba mën a bennle ca li ñu war mooy jullit yi al i'tisaamu bi hablillahi mooy jàpp ci buumu yàlla gi ca bañ a teqalikoo bokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kattanug suñu borom yadullah kattanug suñu borom ma ngi ko teg ca ña nga xam ne danoo bennoo te fa seenee ànd benn boobu nag bokk na ci li muy jural aw xeet mooy da leen di màngal mooy da leen di defaral seen mbir musal leen ci fitna waaye bokk na ci li muy waral ci am réew mooy day tax réew ma jëm ca kanam bokk na ci tamit li muy jural ci wàllu xam-xam day tax xam-xam naat bokk yi suñu réew mii ñu nekk fi mu toll nii problème yi ñu am ñàkk bennoo moo ko waral ñàkk bennoo rek moo ko waral opposition taxaw fële pouvoir taxaw fële civil bi taxaw fële ki yor nguur gi moom am doole ku wax mu tëj wala mu rey wala mu def nangam wala mu def nangam wala mu def nangam opposition bi taxaw fële na ko lii nga bëgg teg suñ kaw ñu duñ ko nangu faaw dañuy insister ci li nga nekk kañ la réew mi di doon benn kon du mas a nekk benn ci kaw suuf te bu ñu bëggee suñ réew mii nag jëm ca kanam faaw dañuy benn la xol yi ñi ne ci politique bi faaw ñu jëm a bennoo politique bokk yi dagan na mais politique bii am ci suñ réew mi politique bu salte bu ñaaw bii moo daganul saagante waxante lu ñaaw ku man sa moroom duma ku man sa moroom yàq ab deram loola neex def loolu mooy politique loolu du politique kon kañ na suñ réew mi dina doon umma boo xam ne siyaasa bi ñu def mooy dañuy nekk ci benn lii ñu gis ci suñ réew mi nag moom bu dëkkul ci kaw suuf réew mi moom ci teqali ko xàjjali koo leen baneen bi ci des ca mu ne ci suñ réew mi mooy te léegi-léegi ñu di ko gis mooy li ñuy tudd ay tariqa faw ñu jéem a benn la seen bopp ca xam na ñoo bokk yàlla bokk yonent bi bokk benn kaaba ci biiri tariqa yi da nga ci gis ñoo xam ne benn famille la ñuy doon kenn ku ci nekk di yekk sa moroom lu mel nam xay ca am na ci ñoo xam ne bokk yi la ñuy wax ci bakkan lañ ko teg waaye teguñu ko ci dëgg wala contrante donc moo ko waral contre naa diw neexuma danaa wax yàqub deram wala danaa wax ci moom lu ko naqari wala nangam ak nangam loolu moo am ci suñ société bi ñuy dund kañ lay saafaraw nañ delloo si waat suñ xel ci jéem a doon ay benn moo na ci famille yi moo na ci nangam yàlla nag santuñu loolu de yàlla li mu sant mooy jullit yëpp nañ jéem a doon benn kenn ku nekk bañ a noonu sa morom sëñ Tuubaa nee na woon fala taadu man raaytum faahu yaxruju laa ilaha illa allah ku ngeen gis gi ñu moom di wax laa ilaha illa allah bu leen ko def am noonu léegi nag ñiy wax laa ilaha illa allah ñoo gën a noonoo ñoo gën a mën a waxante lu bon ñoo gën a mën a yàqante der ñoo gën a waxante loo xam ne kenn xamul ñoom fala taadu man raaytum faahu yaxruju laa ilaha illa allah bokk yi kon fan la àdduna bi jëmati fan la nit ñi di jëmati kon nañ jéem a benn la xol yi jéem a doon benn ca jublu suñu borom subhanahu wa taala suñu borom benn la googu nag bokk yi wa ma min ummatin tamashakat bépp xeet woo xam ne bokk yi dangaa benn la sa morom jàpp ci téer bi yàlla bii dara du la ko jurul ak bénéfice aku yëkkatiku képp la jural ëllëg moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénk naa leen aleykum bil jamaa dénk naa leen ngeen yi booloo aleykum bil jamaa dénk naa leen ngeen di booloo daal di wax na teqali ko kat fa innama yakulu dhib min al ghanam al khashiya ak jur buñ jiitoo ñoom ñëpp di dem kenn du lenn lu leen mënal dara amut waaye bu génn jur jaaree fii saa yu ak tilli ne fërët génn ci ñaay bi xar moom njëkk a taseel dana ko lekk lu ko waral seen teqale koo moo ko waral noonu yi nag la nit ñi mel léeg-léeg nga dégg nit de man ku ma munta bàyyi amut ku ma def nangam amut yàlla mbindee fi li tax ñu bind li mooy ñu jariñante ñun mbindee fi ñu jariñante kenn am na ci loo xam ne loo man mënoo ko sama morom la koy manal loo xam-xam xamoo ko sama morom la koy xamal waaw ndax ñun kon buñ benjalul suñu bopp kenn ku nekk dana mën a jariñ sa morom doomu aadama ci doomu aadama lay jariñoo doomu aadama
wërsëg bi sax yàlla wàccewu du ko séddale da koo jaarale ci doomu aadama yi kenn ku ne mën cee jaar jariñu xam-xam bi noonu boo bëggee tabax da ngay wuti maçon soo bëgg a peinture da nga wuti peinture kat nga bëgg a filmer wuti filmer kat ndax yow lépp loolu lépp mënal nga ko sa bopp kon nan delloo si waat xel yi julli di doon benn mais lii xew ci réew mi bu dëkkul sahara al fasad fil ard sahara al fasad fil barri wal bahri lu ko waral bima kasabat ba'u sababiyya ñun ñi ñoo ko waral kon nan góyma góorgóorlu tàppe xol yi mais xol yoo xam ne sëñ bi iñaanante bañante waxante lu ñaaw rek moo fi am te moo fi nekkit ku waxul dëgg nag wax nañ la ca gannaaw dëgg te looloo fi am bokk yi nan jéem a doon benn ca bañ a teqali ko ca xam ngeen ne suñu borom bu demee ci alquran terme yi muy jëfandikoo ci jullit yi teqalewu leen yaa bani aadama yéen doomu aadama yi ndax suñu borom indi na foofu teqale déedéet yaa ayuha nnaas yéen nit ñi ñépp la ci yàlla dugal yaa ayuha alladina amanu ku gëm yaa nga ca biir yàlla kon terme yi muy wax ci biir alquran yàlla teqalewu dafay boole loole nag war nañ cee jànge ne julli di ci boppam waruñoo teqale seen bopp suñu borom nee na bu leen xëccoo bu leen di xëccoo wala kenn ku nekk jàpp ne maa sañ maa man wala nangam su ngeen ko defee da ngeen échec seen kattan dana néew wala tanaza'u wa tahsulu wa tasxaba ri'akum kon xëccoo baaxul suñ bëggee ñu am force am doole dañuy doon benn waaye bis mu teqali ko rek kadalik suñu noonu mën nañoo song suñu kaw bokk yi fi ni mujjantale mooy la sëriñ Mbàkke Mouhamed Taïf waxoon ci benn dénkaaneem bu am solo sëriñ Mbàkke Mouhamed Taïf dafa waxoon ne war na ci ñun fa jadirun bina war na ci ñun ñu jukkawoo jukka yu tedd yoo xam ne jukka yooyu danañu mën a ñoddi jëmañu ci jëf ju baax ci liimaan sadiq waaye tamit ñu maytandiku bew ak tooñ ak jëf lépp loo xam ne day waral bàkkaar suñ Mbàkke Soxna Lo nee na nan jukkawoo jukka yu tedd yu sell yooyu ca maytandikoo bew ak tooñ ak lépp loo xam ne day indi bàkkaar ca nee ne lépp lu indi bàkkaar kat dara li muy waral ki leen képp la mooy merum suñu borom subhanahu wa taala akum sànjam ca maytandiku nag di wax ci mbooloo yi luy teqale mbooloo wa tafriqu samlil jamaa li suñ Mbàkke Soxna Lo wax nee na nañ ni moytandiku di wax ci mbooloo luy teqale mbooloo na ni moytandiku fekk ñu ànd ñu fexe ban teqale ko sëñ Mbàkke Soxna Lo nee na ci biir waxam ji mu indi ay alquran ne da nga gis mbooloo mu dajee ñëpp jàpp na benn lan fekk na xol yu sore ñu bañante loo nga fa ne tahsibuhum jamian wa qulubuhum shatta ñoom ñëpp ay baxa lañ sol wala ñoom ñëpp lu weex lañ sol wala ñoom ñëpp ay bula lañ sol wala ñoom ñëpp ay lu wert lañ sol ñu naan waa daayira baa ngi sàngam maa ngi ne waa kër sëñ diwa ngee waa kër nangam ca ñoom ñëpp fi mu toll nii ku ci wéet bëgg a lekk sa morom tahsibuhum jamian wa qulubuhum shatta nee na ni mooy tandiku loolu ca loolu ku dem ci kuréel yi fekk ko ci ku dem ci ndaje yi fekk ko ci ku dem léegi-léegi wolof day wax ne paako bi lay rey wala li lay gaañ sa mbokk mi nga toogal wala sa mbokk mi nga dëkkal moo koy daas teg te bu xëyee du la wan kanam nga waaye bu génne wan la ko kon tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta dajaloo nag mbokk yi ñu naan diw benn lan waa kër nangam benn lan waa nangam benn ca ku wéet wax sa morom lu ko naqari wala xas sa morom wala def sa morom loo xam ne jaaduwul loolu ab jullit da koy maytandiku kenn ku ci nekk loolu sax da ngeen ko gis ci kër yi da ngeen ko gis ci kër yi ak ci penc yi kenn ku nekk maanaam sa maam baax na kee maamam baax na kee maamam baax na nga wëlbati ko di xas maamu jaambur wala ngay wax ci maamu jaambur lu ko def ca maam yooyu yëpp ñoo bokk benn maam wala ñoo bokk benn baay loolee dana dem ba jur ak nono aw askan ak i sëtaat kon yooyu yëpp bokk yi bokkul ci ak defar bokkul ci l'islam santaane sëñ Mbàkke Soxna Lo daal di wax ne maa ngi leen di dénk nan topp wax yàlla ji mu wax ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan dañuy dimbalante ci birr ak ragal yàlla ca fas yéene bañ a dimbalante ci ak noono dégg nga ak i bàkkaar daal di waxaat ne sëñ Mbàkke Soxna Lo wax ne diine l'islam ñëwut lu dul illa li iqamatin mujtamain misaliyin ab société bu am solo la ñëw ngir taxawal ko
mutadaamin mutarabit mutakaamil bu ñoo xam ne dañuy jàppoo di yëgandoo di jàppandoo bennoo nee na loolu moo tax lislaam dik waaye lislaam ñëwul ngir teqale lislaam ñëwul ngir teqale daal di wax na nag yooyu yëpp nag li muy tabax mabniyun ñi ngi ko tabax nag mabniyun ala husnil xulq gis nga yooyu ma wax yëpp ku amul jukko ji rafet mënoo ko jukko ji rafet képp ngay am mën a tabax ab société bu baax waaye képp koo xam ne amoo jukko ji rafet ci sab xol moom ci fër-fër rek lay dëkk ci iñaan dong ngay dëkk ndax lu yàlla defal di keneen du la neex lu yàlla wax keneen du la neex kon jukko ji rafet bokk yi mooy diine jukko ji rafet mooy jullit bi war a am daal di wax ne jukko ji rafet boobu nag bokk yi dana waral bëggante dana war a soppante dana waral miinante dana war a jeganante dana waral it mbokkoog lislaam goo xam ne mbokkoog lislaam gu yaatu la mbokkoog lislaam googu lu mu ci jub nag mooy képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu kon bokk yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk jullit yi nañ dellu si seen xol nañ leen jéem a bennoo ca bokkoo ca kenn ku nekk la nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom te ñu yéenante jàmm ca bàyyi xasante bi jëwante bi waxante lu ñaaw kenn ku ci nekk boo toogee yàq sa deru morom dégg nga wala nga iñaana ko la ko yàlla defal kenn ku mën a doon wa anna al qiyaamata aati ëllëg a ngi ñëw te kenn ku ci nekk da nga jàkkaarloo sa borom mu audit la auditu président bii bu yàlla ko gën a wóor yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin